fii nii ci place de l'Obélisque ci manifestation Yewwi Askan Wi ñu ñëw fii daje woon fii ak ay patriotes ku baax ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi ak foo jógee. Alassane Thiombane coordonnateur Pastef Diender. sëñ Alassane ñu ngi lay ziar bu baax. di la laaj lan moo waraloon teewaay bi fii nii tey ci manifestation Yewwi Askan Wi. waaw teewaay bi tey Sénégal moo wootee jàpp naa ni Yewwi Askan Wi la mais Sénégal la boo gisee ñi fi nekk yëpp drapeau Sénégal lañ takk. parce que Sénégal moo wootee parce que Sénégal moo am problème wax dëgg yàlla moo tax ñu bëgg ko yeewi te pour ñu yeewi ko il faut ñëpp taxaw ñu def benn say pour yeewi ko. Sénégal moo yeewu ñu bëgg ko yeewi daanaka loolu moo nekk cri de cœur yi nga xamante ni moom la jeunesse yi ci bari employé ñu gis ni liste yi nga xamante ni mooy Yewwi Askan Wi dañ koo bloqué mooy liste bi nga xamante ni mooy liste titulaire bi loolu ban jàngat nga ci am. mooy li président Ousmane Sonko wax rek. Le conseil constitutionnel wax dëgg yàlla dafa def li ko neex comme li mu leen di tuddee des délinquants parce que aussi mënoo wax ni 10 000 laa yor côté bi baax na beneen côté bi baaxul loolu amul fenn Sénégal et c'est la première fois maintenant au Sénégal ñu ni 10 000 benn côté bi baax na mais beneen côté bi baaxul noonu rek nga ko mën a jàngatee parce que aussi mënoo yor benn papier muy 10 000 nga ni bii moom boo koy face bii bu ko boutique bi jëlee dina la jaay mais bu jëlee beneen bi du la jaay. Donc wax dëgg yàlla loolu kenn mësu ko gis dans l'histoire politique du Sénégal mais li fi nekk mooy que Sénégalais yëpp taxaw xam ni du jàll incha allah et que li koy tax du jàll mooy même avec la liste des suppléants li may wax rek na remplaçants yi gagné titulaires yi avec même les remplaçants on va gagner Benno Bokk Yaakaar incha allah. avec même les remplaçants on va gagner Benno Bokk Yaakaar mu mel ni Yewwi Askan Wi dafa fixé woon benn objectif de 53% yéen a ngi foofu wala da ngeen redresser barre bi. dañu koy yokku. dañuy yokk baar bi parce que wóor na ma ni y a beaucoup de Sénégalais yi nga xamante ni li DGE def ak li magistrat Macky Sall lay def mer nañ ci mer gi nga xamante ni même bu ñu norul woon a voté ji même bu ñu noroon a votel Benno dinañ votel Yewwi Askan Wi parce que am réew ci justice moo koy war a tënk am réew tant que doxul ci justice réew moomu bu ñu séntu mukk mu développé et te malheureusement réew mi ñu nekk ki ko jiite dafa bëgg tënk Sénégalais ci injustice et que loolu maintenant du jàll parce que Sénégalais yi duñu ko may loolu et réew mi Macky Sall n'est pas indispensable dans ce pays même indispensable bii këram nit amul kenn nit ko indispensable da ngay def say mandat mu jeex keneen ñëw remplacer la def li mu war a def mu jeex mais bu fi bëggee nekk quelqu'un qui est indispensable on le dira non te incha allah 2024 au plus tard dina quitter réew mi incha allah. kon yéen su ma leen déggee yéen a ngi waajal élection législative yi foofu ci Diender diwaanu Diender. waaw ñu ngi koy waaj bu baax ñu ngi koy waaj ak l'alliance wàllu ñu ngi ci waaj incha allah da ci am ay taxawaay yu ñu ci war a def incha allah te am nañ yaakaar bu baax nañ ci am ndam incha allah. mën na maa xam pronostic bi foofu noonu ci Diender. non pronostic wax dëgg yàlla bu Yewwi taxawee ànd ak la coalition wàllu wax dëgg yàlla pour ñu gagner élection yi à Diender day yomb trop. yomb pourcentage bi. Pourcentage bi ça peut être plus de 50%. ok kon merci. waaw mbokk salaamaaleykum ñi nga xam dañuy béggee Banlieue-Actu tey jii ñu ñëw fii ci rassemblement bi gën a rëy fii nii jàpp naa ni depuis 2011 ba léegi mosuñoo gis rassemblement bu ñu toy waa coalition Yewwi Askan Wi organisé woon ko ñu gis ni tey jii nii daanaka nit ñi jóge nañ fu ne ci réew mi fu ne ci àdduna bi pour assister rassemblement bi ñu nekkoon nag fii ay patriotes yoo xamante ni dañoo bëggoon a intervenir ñu leen di laaj góor gi ñu ngi lay ziar. waaw yàlla nangu ziar sang bi. tur bi ak foo dëkk. man maa ngi tudd Oustaz Djibril Thiongaan yoro daara nekk Dalifort waaye Sénégal moo ma ñor moo tax ma ñëw li Ousmane Sonko di woote gëm ko dafa ma itteel te mooy Sénégal am indépendance te mooy lan ñun ñu gëm suñ bopp mooy lan ñun ñu xam ne réew mi ñoo ko mën a changer ñun ndaw ñi suñ toogee rek daan ñëpp a xem changement du mos a xam ñëpp bu ñu yemee ñu sanctionné leen bu yàggee dinañ dajee ko xam ne moo baax ci réew mi man nag dama gëm ne système bi dafa war a soppeeku loolu laa gëm xam nga li may naqari ci réew mi mooy ku mu am ndey ak ku mu amul ndey milliards yi nga xamante ni ñëpp a ko bokk ñenn ñi xam nga li ma naqari ci réew mi kuñ xas ba fal la nga jël ne ngeen di dégg noonu bu ñu la jox nga jël ñu ko pare ñun duñu ko xeexee di ko def li ci def lu la neex lii mooy li ma naqari métti ma te man bëgg naa gëm naa ne ñoo ëpp koom-koom France ëpp ko réew mi ak Europe yëpp ñoo leen ko ëpp ñun bu ñu amee ñu jub am ñu baax
am ñu tegu ci yoon ñun mën nañoo raw ci réew yëpp kon nag loolu li ñu ko xeeñ mooy ay politiciens yu bon ay politique saine ñun nag loolu lañ bëgg mu arrêté ci réew mi lii moo tax xoolal nag mais xamal nit ñi waxuma la patriote yi dama lay wax képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Sénégal nga juddoo Sénégal booy xeexal sa réew boo ci deexee da ngaa sëyit booy ñëwal pour sa réew waaye bul ñëw pour nit buñ la fay nga ñëw bul ñëw itam pour diw waaye ñëwal pour sa réew hubbul watan minal iman bëgg bokk na ci ngëm yàlla bëgg sa réew kon ñun dañoo ñëw pour bëgg suñu réew pour bëgg réew mi soppeeku kon léegi lii nii képp ku ci ñëw xeexal nga sa bopp waaye itam xoolal taxawal nga loo xam ne ba liggéey sa doom ëllëg dañ mën a xoole yow mii sam papa bi moo fi defoon lii moo fi taxawoon taxawaay bi comme nuñ ko amee ci suñu maam yi jiitu woon ñu gis ni coalition Yewwi Askan Wi ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo woote tey bés bi dañoo rejeté woon seen ay liste ci législative yi di ñëw ñu bëggoon a xam yéen i tamit lan moo nekk seen taxawaay ci li nga xamante ni li ngeen dox nii jàllul lan moo nar a nekk seen taxawaay. vidéo mu ngi ci Facebook bi dama ne assemblée ñi fa war a ne ñun ñoo ko war a tànn waaye du Macky Sall moo ko war a tànn Macky Sall su demee ba bëgg tànn ña koy nekkal assemblée kon moom bu baax li ko doon doxee nekkatul ko kon li mu bëgg mooy jaay doole ñun nag ñun patriote yeeg waaye Yewwi Askan Wi ak population Sénégal liste Yewwi Askan bu jàllut xol fii ba élection du am fii lañ tey ak suba ginnaaw suba ci yem lu leer la ñuy wax président Macky Sall élection pour mu mën a am rek il faut Yewwi Askan Wi da ciy bokk bu ci bokkul élection du am kon Macky Sall kan lay bëreel bu demee kan lay bëreel élection du am bu fekkee liste Yewwi Askan Wi jàllul moom la góor gi wax noonu fii xoolal fii ba élection yi ñëw bu loolu amul rek élection du am kon xam naa kon kàddoom mu ngi noonu ñun ñëpp dégg nañ ko ñu bokkandoo taay wax góor gi ñu ngi leen nuyu waaw ñu ngi leen di fay waaleykum salaam rahmatullah Ibrahima Ndiaye la nekk conseil Yewwi Askan Wi commune de Kër Socé. sëñ Ibrahima ñu ngi lay bàyyi bu baax nga taataan lan moo waral ñëw gi fii nii tey ci manifestation waaw dañoo ñëw fii tey pour wane suñ naqar ak suñ jàppale si président Ousmane Sonko ndax ndaw la loo xam ne am na yaakaar mboolem kenn ndaw nekk Sénégal tey sa avenir tey mooy nga ñëw fii tey ànd ak moom nga bañ lu muy bañ ndax lu muy wax lu leer la mooy Sénégal ñoo ko moom Sénégal am na ressource boo xoolee Sénégal tey lu muy am ñen ñoo si gagné ñëpp nañ ko jël jox étranger yi d'accord étranger si leen bokk waaye nag balaa ngaa laax jaay nga laax lekk normalement tu aussi ñu war a xam ne ensemble du caaxaan surtout damay wax sama mbokki ndongal daara yi man en tant que ndongal daara laa ndongal daara dañoo seetaan lu bëri lu wax ñu ne jëru ko politique bi léegi jar na lu ëpp loolu ndax mooy suñu avenir ndax loi yëpp ensemble leen koy voté tey buñ taxawoon ñu ne benn loi tey kenn dootu fi ubbeeti jumaa kenn dootu fi jàngale alxuraan mënuñ ci dara fu ñu koy voté ensemble kon nag pour loolu ñu ut ay député yu baax mboolem fu waaye mën a nekk surtout ndongal daara yi neen génn fu ñu nekk ñu ñëw bokk si xeex bi combat bi député yu boo xam ne ni day mën a toogal askan wi boo léegi lu ñu bëgg si lañ mel ñu ko defal surtout nag wàllu daara yi wàllu ndongal daara yi côté boobu dafa maa soxal lool te am na député yoo xam ne tey bu ñu fa newoon lépp loo xam ne andi neen ko dañ ko xool bu fekkee ne am na maslaatul am njëriñal ñëpp ñu voté ko bu fekkee ne njëriñal ñëpp nekkuñ fa ñu bàyyi ko waaye looy xool mooy diwoo ma fa teg Ousmane Sonko nag loolu la bëgg a dindi député yoo xam ne nii ku ne da nga fay toogal askan wi toogal fa sa bopp loolu mu tey moo fi andi mboolem koo gis du jàppale Ousmane Sonko de jàppale suñu avenir ak suñu bopp ndax du tey di ëllëg pour suñuy doom bu ñuy fekk réew moo xam ne ni réew mu am jàmm la réew mu tegu si yoon la jàppale suñuy doom mënu tax a jóg kon message bi mu ngi noonu leer na fii nii comme ni ko gisee nii rek comme ni ñu ko gisee ci public bi yëpp fii suñu ginnaaw yëpp daanaka foo lamb rek aw askan ñoom ngay daj fii ni ñu ñëwoon ci manifestation Yewwi Askan Wi nga xam ne gannaaw ba nga xam te ni Cour suprême décidé na pour conseil constitutionnel d'autant pour moi pour invalider seen liste yi nga xamante ni ci nañ war a demee ci élection législative yi ñu gis ñoom seen woote bi bu ñu ko wootee ñu bari dañoo jàppoon ni sax duñ leen wuyu si mais fii bu ñu gisee benn marée urbaine nañ fi gis fii nii ñu taxaw fii nii ci kanamu patriote yi ku baax ñu ngi leen nuyu. waaw ñu ngi leen di fay. tur bi ak foo dëkk. man Mamadou Sall maa ngi dëkk ba Koungheul di ñëw di wane sama solidarité di ñëw tamit di méttiitlu li nga xamante ni moo xaw Sénégal nga xamante ni coono bi Sénégalais yi di dund te bu kenn wax ne yàlla moo ñu teg coono boobu ay nit ay doomu aadama ci jëm boppam ñoo ñu teg coono boobu parce que yàlla bu ñëwee fekk réew mu mel ni Sénégal nga xam ne ay 14 millions 15 millions d'habitants la yàlla def la li ëpp ci sa population nekk ay jeunes ressource bu ne yàlla jox la ko nga mujjee wëlbati ko yow gën a sonn ci àdduna loolu nekkatul yàlla wàccuwu na ak ñun kan moo ñu teg loolu du suñu leader yi nga xamante ni ñoom la ñu jox suñu réew mi suñu alal jooju ñu jël ko war koo jël def ko suñu priorité fii suñu priorité ci ñun mais dañ koy jël di ko lekk lii tubaab bi lekk ko la ca sëriñ si lekk ko te loolu mooy liy dëgg suñu terre ak suñu BRT bii ñuy defal du suñu priorité Macky Sall lan la def pour suñu njàng Macky Sall lan la ñu pour suñu mbay
Macky Sall lan la def pour sunu napp te effectivement Sénégalais la majorité des partis ci yooyu la ñu nekk milliards yi mi jël di ko def ci ay terre ci ay BRT Sénégalais yi benn Sénégal 90% ci Sénégalais yi duñ ci seen bopp naka lay dëkk bi di rafetee te ñooñu dëkk bi sonn dëkk boo xam ne yow mi gën a sonn yaa gën a torox yow mi dàq liggéey yaa gën a torox 1960 ba léegi la sama maam dundoon sama baay dund ko ma ñëw dund ko loolu yëpp yàlla parce que ñun suñu problème mooy ñun Sénégalais du ñu xeex jeunesse bi laay waxal il fallait que ñu jug jël suñu responsabilité parce que àdduna pour nga tekki fi dara il fallait que nga nangoo xeex ñu ngi koy gërëmee nag suñu leader bi Ousmane Sonko yàlla ak moom la parce que moo yeewaat suñu bopp yi xamal nañu ne lii doxal suñu réew mi dañ ci war a bokk mais bul toog en tant que jeune naan politique sama yoon nekku ci koo xam ne sa avenir ëllëg say avenir doom say avenir sët yëpp ci loxoom la nekk kooku ci jëmmi boppam sa kër sax boo ko joxee nit war nga ko surveiller kon nañu jugaat takkaat suñuy digg liggéey xeex ñii nga xamante ni ñoo ñu noot depuis 1960 ba léegi ñu jëlee leen fi. sa kàddu gu. maa ngi leen di fay jàmbaar. ñu gis leen fii tey jii yéen waa Thiès ngeen mobilisé Pastef Thiès dama naan sa coalition bi ñu doon laaj lan moo waraloon seen teewaay fii. waaw sunu teewaay moom je pense que waa Sénégal ñëpp xam nañ ko le président Macky Sall dafa woote ay élection pour ñu changer député yi mu jàpp ne élection yi Ousmane Sonko war cee bokk ak ñi mu àndal ci listam moom ay listam problème yi mu am moo gën a grave fuuf mu lëkkaloog waa conseil constitutionnel ñi war a àtte doxal yoon daal ni ñoom dinañ bokk te waa liste nationale bu yeewee askan wi du bokk loolu nekk benn injustice loo xam ni jaaduwul teguñu ko lu dul ci jaay doole parce que wax dëgg yàlla moom ñu ko dàqee ñun li ñu def moom moo gën a ndaw fuuf donc bu décidé ni nag léegi moom depuis 2012 amul benn élection bu muy organiser te coow du ci am c'est que y a un moment donné citoyen ni ko ñoom it dañoo bëgg a voter ndax ku bëgg a voter mu ne la parrainage laa la tegal doo bokk bu paree ci parrainage génne leneen gis nga yeewu askan wi li mu daj ci élection locale yi li ñu dàqee sunu liste Pikine dàqee ko sunu liste Kédougou moom la président Macky Sall def ak ñooñam mu bàyyi leen jàll. ça veut dire que moom li mu bëgg mooy dem assemblée nationale ak ay députés mais sans mu jaar ci yoolu élection ndax tey ay millions de sénégalais comme d'habitude dinañ bëgg a gis ay liste voté leen mu ne leen liste yi du ci bokk c'est que loolu la nit ñi wax moom moo nar a jeex te su dee dafa njuuj njaaj élection législative il faut mu gëm ne waxuma 3e mandat li des ci mandat fii ba 2024 bu ko nit ñi ku mel ni président Ousmane Sonko ak ñooñam contesté wul biir assemblée mooy wane ne nit ñi fii mbedd mi la ñuy contesté ba 2024 jot bu paree loolu rek nga xam ni ñun tamit pare nañ ko.